Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko chaque jamono bu nekk rek waxtu bu nekk rek ci réew mi ak bitim réew ñu leen di indil ay actualité yu tàng jër jamono yi toll ni moom actualité yi tàng na jër ci réew yaakaar naa ne gis ngeen seen internet yi ak seen YouTube yi yëpp macha allah vraiment xaw man lan waaye information moom doy na sëkk ci Sénégal parce que plateforme yi yëpp foo dem yaa ngi am information yu doy par rapport ak année 80 année 60 ñu ngi ci 21e siècle nag 2023 ñi jiite moom dañoo jàpp ni moom 63 lañ nekk ba léegi. waaye ñoom ci seen jëm bopp jàpp nañ fi mu toll ñoo gën a moos ñu jiitu waaye ñi leen jiital moos nañ de mais xamugu leen li xew après voilà kon nag dañuy nuyoo ci naar ahlan wa sahlan marhaba bikum fii 94 Walf Sénégal sama mbokk naar yi kaara ma tooñ sama xarit Mbaye Sène yeexee am nisiya alhamdulillah Mbaye Sène kay na téléphone wala ma kay naas kay na wala ma kay naas Mbaye Sène sama xarit la nag Mbaye Sène sama lépp la mu ngi foofu noonu ci Maroc ci Rabat ak ñaari galam ñaari soxna Mbaye Sène moytu sa bopp voilà ñi ngi nuyu gars yëpp nag ñi ñuy topp bu baax a baax ci suñu site bi di nuyu suñu partenaires yi nekk Espagne Mor Ndiaye démb rek barki dem maa ngi déggante ak moom Mor gëj naa la dégg sama taalibe boobu macha allah maa ngay bay waaram ca Espagne sénégalais yi desuñu benn yoon ginnaaw ay jàmbaar lañ réew mi c'est non yàlla danañu dimbali parce que sénégalais yi li ñu daj ci àll bi te bu ñu ñëwee seen réew muy metti ci ñoom vraiment nekk na loo xam ne vraiment dafa war a jeex. voilà kan seen actualité yi nga xam ne nii dañ koy indi fii saa su nekk ci 94 Walf Sénégal tey nag Mimi Touré Anta Babacar Ngom Khalifa Sall voilà ñii moom ñoo gën a ràññee ko tey ak ñeneen ñoo xam ne voilà Bassirou Diomaye Faye nag mais fi mu toll mi ngi bëgg a soof de waxoon naa ko sama vidéo bi weesu de nee naa leen bu ñu demee ba ponkal yi ñu kalil leen nag parce que lii kenn xamul daal lu mu nuru vraiment boo waxal yàlla rek ñun mënuñoo xam dara mbir mi mënuñ ci xam dara parce que da ngay gis ñoo xam ne ni ay vainqueur lañ ñu mënoon a jàll lañ ñu kaleel leen loolu lan maanaam sa xel boo ko dawalee fan la sa xel di dem da nga naan kan vainqueur yi di ñëw nii buñ leen kalee garaaw ndax vainqueur yi kale nañ leen matul mais loolu am na ñoo xam noonu la ñuy xalaat waaw oui parce que boo kalee ay vainqueur voilà dafa am vainqueur yoo xam des na ay ponkal yoo xam ni tey boo leen kalee ñooñu bu ñëwee boo leen kalee voilà coow di jib dara du am mais nit ñi soxlawul nee naa leen nit ñi ñoo waxal seen bopp ñoom nee nañ candidat yëpp seen yoon nekkul ci ñoom benn candidat rek moo ñu itteel mooy Ousmane Sonko xëy na ñoom la am na ñeneen ñoo xam ne nag xëy na am na yeneen candidat yoo xam ne am na ñu leen soxla loolu am na waaye lu ci ëpp ci population bi ci ndaw ji ñoom soo leen waxee dañ naan président Ousmane Sonko ndax yàlla na xam naa ne Bassirou Diomaye Faye la ñuy wax Bassirou Diomaye Faye ñu ne ndax moom Bassirou Diomaye Faye jàll waaye Ousmane Sonko la ñuy wax ndax jàpp nañ ñoom Ousmane Sonko moom moo war a jàll voilà te ñëpp nag moom la ñuy xaar voilà ñu bari nag dañuy wax ni maanaam parrainage bii am ni ak nii ñu ko defee nii bëgg a kale Ousmane Sonko képp voilà ñu bari nag loolu la ñuy wax voilà waaye nag gis-gis yi moom dafay wuute kenn ku nekk li ngay wax voilà loolu moom dañ koy nangu adduna moom noonu la xalaat yeeg gis-gis yi day wuute waaye ñi nga xam dañoo gën a xóot ay xalaat dañoo gën a sori ak gis-gis daanaka seen gis-gis bu ñoo dëppoo ci loolu daal voilà parrainage yi nii ñu koy defi nii c'est la première fois xamuñu ko voilà parce que buñ ne Anta Babacar Ngom jàll Mimi Touré jàll mais loolu kenn mënu ko xamaa voilà Anta Babacar Ngom jàll na te Mimi Touré jàll foofu tamit am na ay constaté yu bari yu foofu noonu yoo xam ne war nañoo mën a seetantal foofu bu baax a baax ndax tamit dañoo wax ni régime bi ancien système bi te nag boo xoolee am na ci ponkal yoo xam ne nag ci ancien système bi lañ bokk
boo xoolee nag niveau système bi moom Anta Babacar Ngom da ciy dugg ndax moom xale la barki Demba Ndiaye la Ibra te jàmbaar la mi ngi waaw bokk ci développement Sénégal gis nga voilà foofu nag tamit dinaa fi ñëw moom Anta Babacar Ngom voilà kon beneen bi ci des tamit moo di voilà Khalifa Sall moom jàll na borom naa bokk rek moom jàll na voilà Bassirou Diomaye Faye ay mbiram voilà mu ngi noonu xëy na mën naa am suba dina gën a leer waaw dina gën a leer waaye daal li ñu mën a wax daal moo di parrainage yi daal sawaay am na ñu dafa soof ñenn ñi parrainage yi ni muy amee nii dafa soof ñenn ñi parce que gars yu bare lii dafa lënd ci seen bopp daal dafa lënd ci seen bopp kenn xamul laal lii lan mooy jubluwaay bi daal voilà léegi nag gis nga ko am na ñoo xam ne nag xëy na mën naa am xam nañ jubluwaay bi waaye daal lii man de wax dëgg yàlla li may wax rek am réew tant que teguñu taabal seq taabal ji ñu waxante ay dëgg xoolante ci ay bët raayalante beeg yooyu noonu ñu jël nag réew mi loolu bu ñu koy def réew mi dañuy teg ci kanam pas ay nit pas ay intérêt nit ak yooyu noonu parce que loolu doxalut am réew dafay ginnaawal am réew day delloo ginnaaw am réew parce que da nga koy xool ci année yi yàlla yëpp ci politique rek la ñuy wax te pourtant am na ñu nekk ci réew mi loo xam ne tey jii mënoon nañ caa jublu ñu wax ci mu leer ci bopp nit ñi waaye defuñu ko politique rek ci la ñu concentré wu nga xam ne nit ñi dem nañ ba fàtte waaye nag c'est normal ay nit moom buñ taxawee bëgg soppi seenum réew da ngay xool ña nga xam dañ leen a jox réew mi ñu jàpp ni ñoom rek ñoo man léegi nag ay nit taxaw ni leen yéen rek mënu leen ñoo leen joxoon réew mi dañuy jëlaat réew mi joxaat ko ñeneen mais loolu dara ne ko ci yow mënoo sa morom ñëw ni man yow nga ni man nga te mënoo léegi doo jox ki man mu doxal nga ñëw derrière ñu liggéey loolu mooy tax réew mi mën a avancer loolu mooy tax réew mi mën a dem lii mooy dëgg mais da ngay gis koo xam ne mënul am koo xam ne moo ko gën a man du ko nangoo bàyyi mu dem loolu mooy problème mu Sénégal moo tax Sénégal pour mu avancer du yomb après nag loolu dafay indi ak ñaanante ak soxorante mooy waral tey jii man ci sama jëm bopp wala ku ci mel ni Mbaye Sène ma nekk Maroc am xaalisam bëgg a ñëw fii ma ñëw fii man nekk fii Mbaye Sène moom ëpp xam-xam xam nga ëpp ma ambition gën maa xam-xam affaire yi ni muy doxee voilà man ñu nekk ci réew mi voilà xaw ma waaye daal am na ay branlo yoo xam ni voilà léegi Mbaye Sène ñëw tegal ma ne ko yow doo fa dem yow lii nga indi ñu fii xam nga mooy loolu quoi xam nga mooy loolu kii lu ko daal koy ñàkkal fayda daal ba Mbaye Sène xam nga mu jëlee sa fi mu nekk noonu investir foofu noonu day jënd ñëw parce que man ñi xamul dara maa koy découragé la maa ko ciy génn fii boo jarul fii nangam réew mi non fii boo fi kii da ngay perte da ngay naan fekk loolu yëpp rek dafa am lu mu laaj li mu laaj mooy ñu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo waaye defuñu loolu waaye Sénégalais yi daal fi mu toll nii moom jaaxle na trop ci lii ni muy doxee ñu bari fi mu toll ñu ngi commencé di gis seen bopp ci mbir mi voilà parrainage yi ni muy doxee ni kenn xamu ko voilà lii dafa mel ni Ousmane Sonko tax ñu def ko voilà lii dafa mel ni maanaam daal kenn xamul lan la dangay kale ñii doo kale ñii nga kale leen li nga leen kale doo xam lan la voilà ñu naa ay doublon yi kenn xamul ñi nga xam ne yow ñin ëpp yaakaar dañ leen di kale ñi nga xam amuñ ci ñoom yaakaar duñ leen kale mais loolu kenn mënu xam voilà dëgg la am na ñoo xam ne dox nañ ci terrain mais ñoom ñëpp dox nañ ci terrain bi ñoom ñëpp jaar fu nekk saw ndaw jaar na fa di wut ay parrainage te man jàpp naa sax affaire parrainage yi yëpp mooy li ma wax rek am réew moom buñ bëggee mu avancé ñu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo réew mi rek ñor na képp koo xam ne daal matal nga yi yëpp jëru ko élection 2024 lañ jëm bon ci egg na ñëpp bokk ay parrainage ak yooyu yëpp day guddal man loolu laa jàpp sama xalaat loolu yëpp day guddal parce que ku bëgg a defarum réew wala nga bëgg réew mi avancé nga bañ a nekk ci xeli nit ñi di lëndëmal seeni xel loolu képp moo mën a leer seen xel 2024 jot na ñëpp bokk bu nu eggee foofu noonu ki le maire gañ ki gañe nag ñëpp dem rancé wu ci ginnaaw ñu liggéey réew mi set loolu rek mooy li nga xam ne nii vraiment wax dëgg yàlla nit ñi loolu lañ soxla waaye nag wax dëgg yàlla xam nga bu teyee ñu ne kii jàll na voilà bu ëllëgee ñu ne kii jàllut kii dafa am problème mu doublon kii dafa am problème mu xam nga wala matulul voilà xam nga ay sëriñ buum ñooñu nga xam ne macha allah voilà nga gis ñoom wax dëgg yàlla Idrissa Seck fi mu toll li ma koy wax dëgg yàlla li ko gars yi sànni xeer lépp normalement war ak ni mu amee expérience ak ni mu yàggee ci politique mu ñëw ñu ne ko kale nañ la waaye c'est normal sax ndax moom xam nga politique am daa xaw a baissé wu quoi moom daa xaw a xam nga waaw maanaam boo xoolee ci politique fi mu toll classement bi bu jëloon première fi mu toll nii ma nga ca
ma nga ca xamul mu ko mën a waxee sax ma nga ca dernier ndaare voilà parce que loolu yëpp nag je pense que mooy voilà politique bee sensé nit ñi yeewu léegi nit ñi ki leen arrangé képp la ñu xam voilà ki leen arrangé wu ñoom seen yoon nekku ci voilà kon lii nekk na li nga xam ne nii wax dëgg yàlla moom lañ doon indi ci sunu analyse chronique yi nga xam ne nii dañ koy jàllale fii ci 94 Walf Sénégal muy actualité tàng jir ñu war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax li ñu fi bàyyi am réew kenn du ko caaxaane am réew duñ ko fowe am réew la àdduna bi ñu ngi avancé ci lépp parce que ñoom ñëpp xam na ni coow jëmul fenn coow taxul ñu avancé voilà kenn ku nekk di doxal sa bopp taxul réew ma avancé faaw yéen ñi nga xam ne yéen a man ban jiital leen da ngeen a war a xam bu baax a baax fi àdduna bi jëm mais mënuñu nekk rek di des fii ñuy nekk nag chaque su ñuy wax ci ay xëy na 2024 kii jël réew bu jëlee réew mi xëy na la ca des mooy nag ñun ñëpp ñu bokk maase wu ànd liggéey Sénégal ñu bokk ci réewu développement yi développé wuñ de man chaque jour ma wax ko capital bi na mel ni bu ngeen demoon ci yeneen capital da ngeen xam ne Sénégal demagul fenn loolu yàgg naa koy wax waaw boo duggee ci capital duggaat ci ay capital gis seen capital yooyu noonu ñëw Sénégal gii da ngay xam ne Sénégal gii dese nañ lu bare mais dañuy coow rek voilà parce que dañuy coow rek voilà liggéey waaw wax ji bari na voilà lii fi defa lii ñu fi jot a defa ko si néew am na réew yoo xam boo fa demoon tey jii li ñu jot a defa ko si néew ni ñooñu leer ma li ñu def sax ñoom defagul te romb seen capital romb nag waaye non am na yoo xam sax doo ko mën a leeral ba mu leer ci kii bi mais en tout cas daal loo ci mën a am mooy bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo am na yoo xam bu commencé lëndëm ci bopp nit ñi rek voilà ñaanuñu ko yàlla ndax Sénégal moom wax dëgg sunu Sénégal la waaw nit ñi dañuy commencé di fippu di commencé di wax ndax kenn ku ci nekk bu ñu kalee sa mbër rek da ngay gis sa bopp bu ko defee nag coow li commencé ni kurral voilà te loolu mën naa ñàkk ci réew mi 94 Walf Sénégal lii la leen indil